Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Anta Babacar Ngom gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye muy kàddu bi nga xam ne nii ñu bëri ci ñoom daf leen di déranger mooy Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mais nag da ngeen di dee rek ndax kàddu boobu noonu bu nekkee da ngeen koy bañ a dégg di ngeen ko dégg ba ilaa yawmi diin Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. mais waa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Ousmane mooy. Moi je suis perdu. Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye mooy Ousmane, mais qui est Ousmane finalement? Mais qui est Sonko finalement? Mais qui est Bassirou finalement? ñu ne ñu bëgg ñu jox leen réew mi comprendre ma tout, on est perturbé. On est perturbé. Xam ngeen yéen lu wóor ba wóor? Xam ngeen fii lu wóor ba wóor? mooy Anta Babacar mooy Anta Babacar. rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Anta Babacar Ngom yëkkati na ko man lu ma jaaxal cuuj bu bëgg nit yi dégg la rek da ngay jël ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye pour attirer attention sénégalais yi mais lii nii da ngeen di dee rek. kàddu bii nii nga xam ne nii moom ngeen di bañ a dégg rawatina waa Benno Bokk Yaakaar Sonko mooy Diomaye mooy Sonko te Anta Babacar Ngom fàtte xaju fi yow nga ne Anta Babacar Ngom mooy Anta Babacar Ngom loolu c'est normal ndax bul fàtte ne sa papa bu yàggul la fi amoon problème moom ak waa Ndingler ci suufu Ndingler gis nañ sénégalais yi coono bi nga xam ne nii dañ nañ ko rawatina waa Ndingler ak askanu Sénégal taxawu bi nga xam ne nii taxawu nañ ko Ndingler ba waa Ndingler jotaat seen suuf yow jamono jooju noonu fan nga nekkoon jamono jooju noonu lu la tee nga wax ak sa papa ci nit ki nga xam ne nii nee nga da nga bëgg a jiite Sénégal nga gis ay sénégalais yi nga xam ne nii amuñu lu dul seen suuf ay sénégalais yi nga xam ne nii yaakaaruñu lu dul seen suuf di bay dundee ñu nar a jël seen suuf yow nga toog di seetaan tey jii nii nga bëgg a toog naan da ngay jiite askanu Sénégal bàyyi sa xel bi ngay foowee Anta Babacar Ngom mooy Anta Babacar Ngom Babacar Ngom mooy Sedima demal ci sa ginaar yi nga régler sa cuuj yooyu noonu ak seeni ginaar sa poulailler ginaar boobu noonu paa nga ñëw naan da ngay bëgg a jiite Sénégal bàyyi Sénégal ci loxo yi nga xam ne nii moom lañ ko bëgg a teg mooy loxoy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñun ñoom la ñu yaakaar ñun ñoom la ñuy voteel dimanche incha allah pour ñu tegal ñu Sénégal ci yoon bi nga xam ne nii moom lañ bëgg Sénégal tegu ci changement bi nga xam ne nii Sénégal bëgg na ko changer li nga xam ne nii nag mooy suñu kanam muy pétrole beeg gaz beeg lépp ak képp ki nga xam ne ni sàcc nga alalu réew bi sénégalais yi dafa jot ñu nanguwaat seen alal boobu noonu képp ki nga xam ne ni ñàkk nga sa bakkan ci événement mars yi dafa jot ñu yëkkatiwaat dossier boobu noonu ak blessé yi lépp kon tey jii nii du yow yaa ñu ko mën a yàqal naan Sonko Diomaye man je comprends pas ñun ñoo comprendre ab comédien nan lay ñëwee naan ci langue politique bi yow démb nga fi juddu créé fi sa parti politique bëgg tey nga ne da ngay yor Sénégal ci kenn koo xam ne nii kenn xamul foo jóge kenn xamul ku financé sa programme kenn xamul kan moo nekk sa ginnaaw bàyyi sa xel bi ngay foowee sama gars yi ñu jàll ci deuxième vidéo bi gis nañ kii nii di Idrissa Seck ci biir campagne bi sénégalais yi dañ ko doon kokkali naan ko beñe dugub ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. dëgg du romb nopp. waaye nii beñe dugub bi borom beñe dugub bi borom beñe dugub bi idée gi nii ba tey xëddul de idi ba tey xëddul de muy yéen. lañ naan njumanoo sant mun a wele jaajëf gars yi xam nga ñu nekk élection présidentielle bu nekkee jaaxaan weesuul ñu nekk
élection présidentielle kooku ngeen di tudd nekkul candidat ngeen di koy namoo mooy tappale ngeen bëgg a dugal ci réew mi mooy ku nar a nekk président. Sonko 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 madame Sonko lañ gëm Sonko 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 Diomaye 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 na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo non billahi sénégalais yi baaxuñu quoi ndax bu leen fàtte ne Idrissa Seck bi ñu ko invité TFM bu yàggul dafa taxawoon naan beñe dugub lay ndogoo bi ko Pape Cheikh Diallo di laajte lan ngay ndogoo pour lan ku bi nga xam ne ni président Ousmane Sonko daaw ci heure bii nii dugaloon na ko moom la bëggoon fayeku mais jàllul. gis nañ nag ba mu wàccee ci mbedd bi di campagne sénégalais yi ni ñu ko doon yuuxoo beñe dugub indi xëddul en plus gis nañ kii di Thierno Alassane Sall bi mu demee di def campagne am gars yi dañ ko sonkorisé sénégalais yi xam nañ bu baax a baax ne ñun Sonko la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp pas ay pas yi nga xam ne nii nguur gu nekk ànd nañ moom nguur gu nekk dugg nañ ci càpp ci soos bi ñam ba pare tey jii nii ñu ñëw naan dañuy bëgg laaj nguur gi Idrissa Seck kan moo koy jox réew bi Idrissa Seck gannaaw élection 2019 yi bi mu jëlee deuxième président Ousmane Sonko jël troisième gars yi foogoon na ne dafay toog ci opposition bi xeex ki nga xam ne nii mooy Macky Sall lan la def dafa transhumé nank dem ànd ak Macky Sall ba élection yi di waaj a jotaat mu ne dafay génn ci nguuru Macky Sall bëgg a ñëw naan dafay déposer candidat am nga foog ne nit ki nga xam ne nii yow jamono yi nga xam ne nii sénégalais yi soxla nañ la gisuñu la nga nekk ci ki nga xam ne nii mooy ci nguur gi di def lu la neex occuper say poste am sa salaire tey jii nii nga ne da ngay ñëwaat di laajte waat baatu askan mi nga xam ne askan mi duñ la ko jox bàyyi la seen caaxaan yi ngeen nekkee nii sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen wax élection yi dimanche la préparer leen seen carte yi ñu dem voter massivement di ñaan képp ki nga xam ne nii Pastef nga bokk képp ki nga xam ne nii sympathisant Pastef nga bëgg a voter muy Bassirou Diomaye Faye booy dem voter ji lillahi wa rasuli bul sol dara luy mandargaal ne Pastef nga bokk bul sol dara luy mandargaal ne day fay wane fi nga féete ki nga nar a voter ndax loolu gars yi mën nañ ci profito annuler sa vote dootul baaxati mu niil da ngay yàqal Bassirou Diomaye Faye jarul ngay takk barasa jarul ngay sol tiset jarul ngay sol casquette bul sol dara demal nga voté ji ci jàmm ak salaam nga ñibbisiwaat te boo leen di voté seen enveloppe bi bu leen ko collé jël leen ko ngeen dugal ko ci biir ngeen voté nànk ñibbisiwaat sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.